réunion ak ñaan yuñ ko jagleel di ñaan liñ ci ñaan def ko adiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom jottali ko ñu toftal ci ay njaal yoo xam ni sunu xarit sunu wëllëre muy maître Ousmane Seye di ku sore woon ci ñun yàgg ànd ak ñun ku nekk ci ñun mu am ak yow diggante ak lu mu seq ak yow sunu borom jëlee ko fi ñu jaale njabootam ñaanal ko yàlla it moom it yàlla tàbbal ko aljana naka noonu président de la république yëkkati ay kaddu njaal jagleel ko sunu xarit maire Fann Point ndem si yàlla Pala Samb ñu ngi koy jaal sunu mbokki taxawu Ndakaaru ñi nga xam ne moom fa la bokk di ko jaal seen njiit muy Khalifa Sall di ko jaal it Barthélémy Dias muy maire Ndakaaru te moom mu nekkoon troisième adjoint maire yi Ndakaaru di ko ñaanal yàlla teeru ko njéggal ak yërmande naka noonu ñuy massa wayjur yi gune yi nga xam ni ndaw yi nga xam ni seen bakken rot na ci fan yi weesu ci yëngu-yëngu dëkk bi ñu mun ci lim ñaar ñoo xam ni mën nañu ëmb ñëpp mooy Gorkasi mi gaañu ca Bignona ak Mamadou Gueye ñu gën koo xam ci Doudou Fall li nga xam ni bakkenam ci gaañu yëmu ca jëlee ca la rote gannaaw bésu alxames bi àjjuma ji leen ñaanal yàlla teeru leen ak njéggal ak yërmande te xare leen aljana bi ñu paree loolu président Macky Sall di président Alliance pour la République dafa yëkkati kàddu yu rëy yu fort muy kàddu dajale njaboot gi muy kàddu ñaax njaboot gi pour ñu taxaw ne tem jàkkaarloo ki nga xam ne moo ne ci réew mi muy défendre république bi muy continuer wéyal liggéey bi nga xam ni nit ñi sénégalais yi gis nañ ci seen njëriñ gis nañ ci seen jokkute gannaaw loolu mu def ni nu ko defee ñaanal ñëpp kooru jàmm waaye lépp solo ci waxtaan bi mooy fàttali gi mu fàttali ku nekk ci ñun di ko fàttali réew mi ne tey jii bu fi jàmm yàggee démocratie bu dëgg moo fi ne ndaxte kennuk société bi ak équilibre bi ak stabilité bi ñaar la ci réew mi démocratie bi la république bi la waaye li fi mag ñi liggéey bàyyi ko fi moo tax ndono la ci ñun li fi mag ñi bàyyi mu dëgëral réew mi suuxat ko ñu war ko sàmm toppatoo ko ba mënu ko jébal suñuy sët ci jàmm ak salaam loolu mooy yàgg diisoo mooy yàgg waxtaan mooy it liggéeyal Sénégal ba kaaraange ne fi parce que ñun ñëpp xam nañ ni li ñuy sant yàlla mooy kaaraange bi fi yàlla defal mag ñi liggéey ci état bi toppatoo ko ak leneen donc héritage boobu ñu bàyyil gàcce lay doon ci ñun puso bi ñëw suñu loxo reer dinañ ko suuxat toppatoo ko ba mën ko jébbal ña nga xam ni ñooy suñuy sët ak suñuy sëtaat bi loolu wéyee mu ndokkeel responsable yëpp militant yëpp yu Alliance pour la République yu Benno Bokk Yaakaar ak ñi fare ci coalition bu yaatu bi ma doon tudd sànq muy la grande coalition di leen ndokkeel ci mobilisation bi ñu gis ci weer yi weesu muy joxe tegtal ne fa parti bi newoon fa la ne fa coalition bi newoon fa la ne te lañ ciy gën a rafetlu
loolu dafa ànd ak yokkute boo xam ni dañu koy santé suñu borom te di ndokkeel ñi jël décision boobu dafa bare suñu mbokku sénégalais yi bi ñu jógee di yëngu ak bi dëkk bi yëngoo ñu bàyyi fa ñu nekkoon bàyyi la ñu yoroon ñëw jokku si ci biir alliance pour la république pour yaatal pour dooleel pour kattanal donc ñooñu ñëw yokku ci tey tegtal bi ci président de la république joxe président alliance pour la république mooy nañ leen ne bismillah te installé leen ci seen biiri kër ndaxte loolu moo ñuy may ñu gën a yaatal majorité bi nga xam ni tey jii amul natable ba ñu jógee ku nekk xam na ku ne naka nga toll donc majorité boobu am nañ ci yàqin ni mi ngi fi jógewu fi yokku na te yaatu na mu ndokkeel ci ñëpp mu ne loolu nag bu ñu ko bëggee suuxat booloo ak dimbalante jéggalante tey diisoo solidarité concorde échange daal di dëggalaat li nga xam ni moo fi ne ba tey ci biir xolu Benno Bokk Yaakaar ak ci biir xolu grande coalition de la majorité présidentielle fa la alliance pour la république sax fa la ne te dara du ko fa jël donc loolu dañu koy fàttaliwaat di ñaax nit ñi leen sunu alliance bi alliance pour la république daf ci am rôle bu important te mi ngi woo ñëpp ku nekk joué ko ci déggoo ci dal ci ubbeeku ak ci mën a waxtaan ak ña ko bokkal ba mu paree kàddoom li ñuy tënk ci secrétariat exécutif wax ko bi ci jëkk mooy secrétariat exécutif ñëpp benn kàddu tënku ci ndokkeel ko ci li nga xam ne liggéeyal na ko Sénégal ci Union africaine mais liggéeyal ko Afrique ci biir àddina ñu ne la ñu ciy jàpp jaajëf la ñu koy wax ndax liggéeyal na Afrique waaye liggéeyal na Sénégal ci biir présidence boobu yor Union africaine te gis nañu ko tey jii fi Afrique toll nekk na kër goo xam ni fépp fu ñuy waxtaane avenir du monde bi teew na ba tey jii siège ba mu war a am ci Nations Unies wala ba mu war a am ci G20 dafay yokk dayoom pour mu mën a bokk ci waxtaan wi nga xam ne daf na concerné loolu yàlla moo ko def mu tombé ci ayu Macky Sall mu gàddul ko Afrique di ko dox di ci wax ba am ñu ko ci jàppale nangul ko ba ñuy seet léegi naka la ñu koy waajale ba mu antu donc ñu ndokkeel ko ci loolu ndokkeelaat ko aussi ci jàpp teewu bàyyi bi mu def ci jublu ci saafara soxla askan wi ñaara ko soxal naka la ñuy yokkee bien-être population yi maanaam naka la ñuy def te saa su ne sénégalais bu ne yokk tuuti ba yëg ko yokk lu bari